pour une orphane. Déjà pour commencer, ta façon de rentrer dans la maison, en fait, parce que je me disais quoi. Mais maman, il y a des démons. Je ne sais pas. Mais tout le monde dit que tu sais que tu n'as pas de en fait, je t'ai expliqué. Il y a une maison qui est mère. Faut me faire avec moi, toi. Tok sa ta fanda dama teud garage lu fi de garé du auto tay auto bi newu ci garage bañ nak mu ngi ci nit man ma garé depuis avant-hier dama garé mo bayu tamit man xam na ni mo no bay dama xolé sa xéti yaram rek la xam ni yo sa yaram man lay laaj yo man yo fuma lay japp nga yox man rek mako xam wa légui mi nga xamé lool pourquoi ngay comporter xam il faut ma défi ni xam nga rek suma ñi xam nga rek ki xam nga rek ay mu xam mo ma jaay sax wax nga jigen mo mel non ma jima jaay bari tuta affaire yo mais ni mo ma bëgg da ko ko ma na jaar ma nga jaar akam ma fa jaar fan nga nan jaar oh ay def tamen non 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 mo no ko rek ma dem def ko non mo ayo tamen nak ba yo yo tamen yo def ko mo ko rek jaar ma jaar mo si garage lañ nek doon ci gën yeen sa mo no compris garage amu fi ma nga fi ne na bu goma mais deug ngoy lañ ñu dégg mo ya deug ngoy kenn ñu dégg fi ma nga fi ne defal li ngay def sama ra jom kanam tamit walé xama def ko mu gaaw defa muy yow wa kon xana rek wa wuy ma baama def ko mu gaaw yeddet defal na staff am rubi senegal jom kanam deug deug ma la jël fa ni ngay bañ alerte nak voix 5 muy yow defal muy yow tamit do def ni xana wa li xola kon jël bi mu ñewal ku merlo ci beti di na gena ki kuta jati musa nyaji bir salda bebi di na ke na ti kir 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 wa bebe da ngere yo may ma nek sama ful la ngere ke ria ma ligay defal ñax di wa ma arrete ko fi ko jax fofu la continuer way tele musa ay way ay way de de kay ya may da de ya ta mon mala baye ko may jilat jilat ko gir tele musa ri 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 def ko ci bu jam Oui, c'est qui là? Bonsoir. Oui, bonsoir. Monsieur Nian. Oui, lui-même. Comment vous allez? À qui ai-je l'honneur? Monsieur Nian, il y a ma fille, la même entreprise, mais il paraît qu'il peut d'autres d'ailleurs. Monsieur, pas de familiarité, hein? Au cas où vous l'auriez oublié, là, vous êtes chez moi. Hein? D'accord, monsieur Nian. Donc, pas de familiarité. Monsieur Nian, par respect, par respect. Monsieur Nian, c'est la police qui est toujours en vous. Police de quoi? Bébé police! Dem dim xol lan peut-être que sama élève yi kenn mo ci am problème ou le genre ou le mort yi kenn am problème mais c'est rien du tout. Est-ce que voilà? Mais ça nous xol tant fait pas, vas-y, vas-y. Sans souci hein. T'inquiète, vas-y, sans souci. Monsieur Fofana, est-ce que je peux vous poser une petite question? Oui, je vous en prie. Est-ce que vous connaissez par hasard la famille Mbaye? Den Mbaye et maman Mbaye. Oui, tout à fait, ce sont mes élèves en fait. Ok, monsieur Nia, donc je m'en ai l'heure depuis que je suis allé. D'accord, c'est vrai, monsieur Nia. Donc je vous prie de vous garder le silence. En quoi? Oui, parce que tout ce que vous direz ici pourra être utilisé contre vous. Mais est-ce qu'au moins je peux savoir ce qui m'est reproché? Bon, en fait, c'est pas ici qu'on en parle là. Bon, je vous voulez qu'on parte au poste? Voilà, plus aisément, poliment, bon, ça va être bon. S'il vous plaît, suivez-moi, monsieur Foucault. Très bien, merci. Keba, bo febaré da ngay dem tudd sa nek. Waye salle bi pour kan ñi la? Deug way sama nek
tang mo ñu ci sa bu mo gëna feex ba nga xëyé dem nga hôpital waaw bal yu ñu hôpital jox nañ la ay garab jox nañ la ay garab ba ma koy nañ lek nga bësul keba sonna de ci yalla xolal ma aduna rek sonu nga kay waye keba li bu la yewul dara dotu la ye ci aduna ndax keba sunu borom moy maye waye say ko sobe mu nang wat keba day dinkane rek keba xol sa tiefer tiefer sa dem ak dik xol tay suñu borom nim la noté ci kër gi dag sey teer ba mëna to dem fenn fi nga teud sax bo fi dé juk dañ lay yëkëti lek dañ la koy jox nga lek keba nga nek ci lo xamni dafa haram di and ak ay goor damay teud ba guddi sax dégg la nga and ak ay goor ci bir kër gi keba ngay sey ak ñoo di def lu haram ci sama bir kër mënuma ci dara ndax say mo xey nga ni ma ëppalé wo ma ci kër gi waye sattu na yalla ndokku ba nga xamé ni kër gi la ko fondement sama ñak la kon dina sant suñu borom ana keba lan mo lu duggal ci sa bir yi papa moy expliquer la waxal yow lay déglu ay papa papa xam nga ni man yare wo ma ni billahi papa xam nga ni sama yaay yare wo ma ni billahi papa so fatali ko moy ni ma def li mën na la wax ni moy jamono yima nekké sali da and ak ay tubab papa tubab yoy fek amon na ay gour jigen yo xamni da nga nekkon sen bir ara day ta papa and bi may and ak ñoo ma dem ba adapté wu dem ba def li ñi def sama daan ñew ci kër gi dama ko daan neub papa ñoom ñu dem bay tukki di delu seen réew Hollande ñu yobale ma papa ma demé mu melni fofu lu melni fa la ma yalla doon xaar papa dañ na dégg sama mam naan sénégalais yi lu ñu xas ba roy moom dañ ciy dàq rek ma dem ba la ñuy def ma gën leen cee aay papa ba sëy faak benn tubaab illahi papa tubaab boobu ma sëyal amone alal yaguñu dara mu faatu papa ma dondo alal joju yep moy alal ci tay papa li moma duggal papa ci mbirum gor jigen waye du sama ciobare papa papa rewo man ko papa sonna lol papa dama may mana paliku ah keba xam nga ni sa nafsu nga top waye nak keba dina la xamul lu tout ta bari ton sunu borom jegaluko ay waye nak keba li nga def dafa reuy li ah man de wax deug yalla go man sunu borom dina la jegg sonu la do waye
xaru mu dugg ci biir wax bel mu dugg na sa oor yu nox na naan garab ndax soob na ma lool waaye nag keeba dama bëgg nga jéggalu suñu borom nga xam ne li nga def dafa rëy dem bay séet ak tubaab aram na sax ci jigéen bu ñuul waxantuma la góor bu ñuul waaye nag yàlla baax yàlla na la yàq yàlla yëkkati fii nga tëdd gis bu la yëkkatee xanaa di nga xam sa bopp tuub ci lii nga doon def ndax xam nga ni fi mu toll nii sonn nga ba ci kanam yàlla sa xaar ma wax bel ma indi la say garab ma baax ci yàlla chéri ak lu mu demee nii yow chéri tey nga sedd di ah ok ndaw li mu daan dugg laa dugg Cheri yaa ma jaral dagg samay nelaw jóg di féex di ci ngelaw ay waay ma xalaat di gën di law ay waay waa mais dede nan la mais moi mais lan la lu la dal lan la mais expliquer wu moi lan la problème bu ma xamul mais lan la wax ma boo ma gisee sa xam ne nekkul. Non man kay ni ma la gisee nii xam naa nan nga lan la wax na expliquer ma. Di bari nga caa xam trop ak. Waaw. Mais tey dama bëgg nga déglu. Déglu caam. Dëgg. Sa kàddo man lan la wóor. Nga nekk sama yaay doom. Ak ma sàmm sama bopp. Waaw. Loolu laa sóoraale def ko sama bopp. Waaw. Di ko tuddaale di ko yeewuwaale. Waaw. waaye dal bu amee lenn loo xamante ni dina nar a yàq loolu dinaa la ko wax kon dafa am lu ko nar a yàq di yaa ngi fàttaliku benn jour ma jaar sa kër ñu dem boutique boobu ngay jënd leen li ma sol nii si la booku exact te di jour boobu laa duggi ci fóode pour ñu signé benn contrat waa yaa ngi ko doon wax mais ce qu'elle voulait était strictement promotion canapé avec nous ba tax na producteur boobu di fóole fexe naa ba nekkal ko 1,500,000 1,500,000 dadi bul def nii bul ma tiital 1,500,000 nga lekkal fóole mais dal mais bel loo ma bëgg wax nii waa léegi lekkal ko 1,500,000 léegi nag ndax dadi dafa am benn jour ma sœur ma sœur mais yow xanaa dag ma xam si da nga ma xam pardon tuuti da nga ma xam yaa ngi may déranger yow dafa mel ni sama yaay ngay waxal man sama dama bëggoon sama yaay à l' âge de 8 ans ma amoon 8 ans man sama yaay daal di teel a génn àdduna sama yaay dund maa ngi moom lu bëri mais bi ngay way sama yaay bii dafa mel ni damay dundaat ak sama yaay ci kaw suuf mais ma sœur yow noo tudd man Belle laa tudd Kassine la ñu dem waay Belle man Mouha laa tudd Mouha yaay Mouha yal na ko yàlla xare ajana s'il te plaît Belle yemal foofu Belle parce que sama xol dafa gaaw a tooy te buñ continué rek affaire bi mën na déborder ba ma jooy fii loolu nag lay bañ ñu oto bële gaare sama oto la lenn rek laa lay ñaan ñu dem sama portable ñu ci biir oto bi ma jël sa voix au moins fu ma la gisatul sax di dégg sa voix parce que way bi ngay way nii dama dugg ci biir way bi daf ma frappé lenn rek laa lay ñaan mais man li tax may jàng fii mën a way la waaw su ma mënee way pour bégal askan wi la dëgg yow bu dee way bi neex na la ba nga bëgg ko jël sa portable kooku mu xam amul benn problème mais dem dama lay ñaanal ñaan gu ndaw balaa ñoo jóg mais Belle yàlla nañ la dégg au niveau international yàlla nañ la dégg comme ni ñuy déggee at si mag yëpp Belle,
D'accord. So ci yu xowate ben baat dama lay def new da nga li ma wax waaw do newale gëna dedet te dal te buma deg ben yu x na waaw waaw te dal si mekul si bi sere da fa nga ne man sama 1 million 500 dina res tu passes ça parti maintenant beugutuma deg sa bal tafal sa gemign te de bustan hey pense gemign pense gemign waa man damay dem sax foogaay amul ndax ca tukki ba fa laa jëm
Je ne peux pas faire de pire et top.
Papa, hold on, papa. Keba. Belle, ma plus. Papa. Tu veux que tu aies fait le mec, Belle? Tu veux que tu aies fait le mec? Je ne sais pas si tu as fait le mec. Tu veux que tu aies fait le mec? Papa, tu aies fait le mec. لا هو إلا إله راجعه لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول أيوة نفهم قوي خير سمعتم جدمنا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله كدر Kader, oui, papa. Ça sort le hier, non? Voilà. Rob Lindje. Sa papa s'est la mine, l'église dans l'eau. Mais le n'y a pas de vie. Ok. Donc, tu as eu Rob Lindje. Tu as eu quelques sessions, tu as eu quelques temps. Ok. Papa. Vous connaissez avant de dire que je suis avec toi, papa. Ndax papa defal nga ma luñuy defal dom jox na la cieur buñuy jox bay waye pap est ce que dama bëggone xam sérieusement lan mo ray sama yaay pap mais kade ban xalaat bu ñaaw nga am ci sa deew yaay papa dama bëgg leen nga wax ma lan mo ray sama yaay mais sa yaay leen ray ko lu ru ndogul suñu borom papa li nga wax deug la deug la sax baxen bu ñam dundu ni na ñam dé waye lutax bam dé papa yobbo ko hôpital ñu défal ko autopsie ba xam mbindan bi assassiné ko wala dara kader attends défal da la li nga wax bon tu as raison mais sa yaay dafa amone fièvre bir man bima xeyé sa matin dem liggéey mo ñu défar ndéki deug la déglul OK même ndek bi nga xamanteni mom la bonne bi defar ci nga ndek ci lan ndek sa yaay ci len ndek mom sax bon je pense jotul ndek OK papa sama yaay yeguma ben yon febaram demba ño tok re duggu mu teddi ma teddi mais papa ma xey ñu ndek ba pare papa may préparer jangi nga ne mère bi deena wa mi d'accord man bi may xey bi ma yewoo ci suba gi di xey lamay déclarer ni biram day metti OK donk gis nga ko sax bon deful ben ki bi ngay jangi munu ma lo sa yaay ci bir biram day metti parce xamna mi nga mel ci mom papa lutax yobbu woko hôpital wa d'accord OK tu as raison mais dama lay jox confiance nga xam ni sa xel bu mu ñaaw jort ci mbindal bi ndaysen capable pour ray ndaysen def na ci kër gi 6 ans lek gu bax lay togg lek gu sel lay togg OK Papa, oui, ma. Oui, ma. Li nga wax na ko def. OK. Mais man na ko top ba xol fan la affaire yi di muy. Oui, ma. Amul lenn lo ci top parce que bu amé lenn lo ci top man mi mako wara top. OK. Ensuite, lo li ñuy lijeenté la nañ dem ba. Oui, ma. Comme am nga sa bac fi to. Prepare. OK. Nga jema décolé dem Paris agal sa jàng te nga génné xalaat yoy sa bop. D'accord. Ñu dem rapport. OK, nga ñaanal ko ba jàng. D'accord. Pourquoi on s'en pense? Salam alaikum. Waouh, je me lasse pas. Il est trop bien. Waouh, il est trop bien. Non, il est trop bien. Je suis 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 trop bien. Yes, sir.
ma ngi tuub di jéggalu ndax ma ngi la fekk nga tim alxuraan di jàng waaye wax dëgg yàlla dama am lu ma mitti loolu ba ci kanamu yàlla loolu moo tax ma ñëw ba ci fii ci jàkka ji fekk la fi. Jaar naa sa kër wëllëre boobu di Aline Badara. Aline Badara mu ni ma yaa ngi fii ci jàkka ji dëgg la dëgg la loolu rek moo tax ma ñëw fii di la xamal ni wax dëgg yàlla dama am nakk rek kiis ku doy waar sëñ Seck ndax sama doom jooji di Kébaar jóge woon ci bitim réew fan yii moom la yàlla mi nga xam ni mooy def li ko soob def li ko neex moom moo jël Kébaar léegi ci bëccëg ma bëggoon indi ko fii ci jàkka ji nga dimbali ma ci lillahi wa rasuli nga sangal ma ko mu julleem ma ko ma doog ko yóbbu armée rasuli ko. Dangaa fàtte ni yow sa bopp laay waxal de dangaa bàyyi li diine wax ndax diine reconnaitre benn yoon li nga xam ne mooy góor jigéen góor jigéen boo ko gasoon dugal ci biir suuf si sax dina génnaat ngir bañ ko sunu borom bi bañ boo ko sànni woon ci ndox mi dina génnaat nga jël góor jigéen googu sa doom jooju di keps nekk ak moom ci sa biir kër dund ak moom li ngay dundal neewoo ko benn yoon na ko bàyyi ba sunu borom bi dara tewul atte atteem bi jël ko yóbbu ko fa ko neex mu di bar sax amoo lenn looy xalaat lu dul indil ñu ko fii ci jàkk ji delloo sa xel ci yàlla góor jigéen koñ bu muy jaar sax nga gis ku muy ñëw da ngaa war a taxaw ba mu jàll nga doog a jàll mbaa nga wàññeeku bokk ak moom lekk sax araam na jox ko loxo araam na yow nga nekk ak moom ci benn kër ba mu faatu nga ni da nga koy indil waa jàkk ji loolu de suma ko defee man Cheikh yonent yàlla noo xanaa xamoo dëkkam ba loolu lañ fa defoon sunu borom da leen a mbugal jël suuf féetale ko kaw jël asamaan indi ci suuf yow amoo lenn looy xalaat lu dul indil ñu góor jigéen ci jàkka ji ngir ñu denc ko fi sàng ko fi jullee ko fi allahu akbar sa doom jooju di keps foo mën a xam ak foo xalaat ànd fa ak moom ngeen dem fa waaye sunu jàkka ji duñ ko fi sàng duñ ko fi julle ndax sunu borom sib na ko yow sax joxul gii ma la jox loxo maa ngi koy jégalu sama borom bi subhanahu wa taala tey guddi laay julli laay fanaanee tey ba fajar ngir jégalu sama borom jox loxo gii ma la jox loxo ci ñàkk xam gu ma ko ñàkk xam maa ngi lay wax nag ngir nga sàng sa bopp sutura wax ji bañ a jëm kaw keneen bañ cee jot maag yow dongal ak yàlla nga dem ci ni mu gën a gaawee ma dem yegale sama ñàngul alquran te tooñ nga ma nag ba ci kanam sunu borom wax ji nag bëgguma ma gudd demal bàyyi ma yegal sama jàng ma la xuraan tey dinaa sango juróom-ñaari ndox ngir nuyu gii ma la nuyu. Sëñ Cheikh maa ngi jégalu. Bul ma jox sa loxo téye ko. Ah Sëñ Cheikh dégg naa sa wax waaye boo gisee ma ñëw ci yow mii di naayim dew ma sax ci ilimaan damaa bëgg sutura sama diggante ak yow xëy na li nga wax dëgg la waaye Sëñ Cheikh Kébaar man maa ko jur te dinaa ci waslu ak te Kébaar barki démb la jóge bitim réew indaale xaalis bu dul jeex mun naa la ci jox téeméeri junni rek nga dimbali ma ci lii ma la wax su ma amuloon lu may seet wala aw ma lu may rus wala dëkkandoo ak ngay mbokkub jullit ca kaso bee laa lay yóbbu ndax man kenn du ma jëndee xaalis sama borom dong moo ma jaral ma liggéey ba dee diine ma ñor ak l'islam kenn xaw ma ci leneen tagg yonent bi lan ma xam ak jàkka ja loolu nag laa bëgg nga xam ko Sëñ Cheikh dégg naa demal ci nu mu gën a gaawee nga bàyyi ma Cheikh Abdoulaye jërëjëf Sëñ Cheikh man mii di bàyyam dinaa ci waslu àq def ci sama kéemtu laay kàttan ñu mel ni yéen rek moo tax réew mi mënta avancé lu ñu jot ni président Ablaye Wade yéen a tax réew mi mënta avancé góor jigéen yi nekk ci réew mi doxaluñ benn société nekk fi ceeb dana manqué diwlin dana manqué góor jigéen yi fi nekk moo tax ana réew mi na lay amee jàmm ci crise dañuy dee ci crise dañuy toroxee Cheikh Abdoulaye li gën a gàtt mooy nga pousse fii xajal ma jàkka ji sax sib na la yow taxaw gi nga taxaw fii ndax yéen a yem atte jërëjëf yu mel ni yéen moo tax société bi doxul jërëjëf dégg naa sa wax dégg naa sa wax allahu akbar jërëjëf defee ngeen ne lii jaaduna jël góor jigéen bay bayal ko nekk ak moom ci sa biir kër ba yàlla atte atteem bi mu wuy ji bar sàq nga ni da nga koo indil waa jàkka ji te démb joxoo ko woon waa jàkka ji waaye maa ngi lay xamal ni yu mel ni yéen moo tax société bi doxul loolu jóg giñ ko nguur gi ceeb manqué na diwliñ manqué na lu bon li dong moo tax sunu réew mi mënta am jàmm waaye yal na ma yàlla attig yéen aus billahi min aseytaani rajim yàlla bu ma yàlla mayti bis bu mel nii allahu akbar la ilaha illallah la ilaha
Assalamualaikum. akhshaynahu fi imamin mubin kon nak ñun ci lool rek lañu jëfëndiko mom moñu indi fi moñu tété bañu ñëw tok fi di téru gan yi nga xamanteni suñu borom mo leen jël comme yeen ñaan yi nak yeena ñëwé ni ak ki ak ni mu melni wax dëgg yalla mënuma jël sañ sañ di leen roblo fi wala di leen jox fi place té kenn yëguko nguur yëguko keneen yëguko ak manduté nak motax mo bayi leen ngeen dem mais bu doon lolou damay wote police mu ñew fekk suñu fi ñu xol mbir mi naka lay mel waye comme dal yeen ñew ngeen ak man ci mandu gi man dal li ma leen di xamal moy kan mais sen rob bi du mëna nekk fi ci bir almeru ci mom señ bi wax deug yalla ñu ngi jéggal dégg nañ say cadeau rafet na waye nak sama dom la man dina ci waslu ak ñun dal wax deug yalla señ ñu ngi jéggal tay tu ci cadeau yi la waaw sante borom bi nañu gëna gor gor la ndax suñu réew mi fiñu tel ni yaxuna té gor jigen tamit amna luko indi ci réew mi du nénuk nén ndax bo gisé ñu naan lu wala fi di wax dal bu yoxul taxaway waru ka wañi té bey bu maté sacc lolu gatché xëc la té mbaxané dañ ko don tek ci bop pour mu défass na très tangor mais bu amul lu dess lolu mbaxané bi di mucc sa yoor bu yebbo nga sumiko bala nga dé kon nak yenn jafé jafé yu bari bo gisé tay ji xalé yi top ko dafa am lutax ñu top ko muy lan muy ñak ñak joju nak lañu wara xex mu jëg ci sunu réew mi buñ ko défé rek sunu goor jigen lay dal dak ci réew mi ñu nekk ni lolu dal moy mbir mi nga xamantene moy safara jangoro bi mo wax bi nan nañu borom bi jëjëf ñu jaay sayyidna muhammad jërëjëf ñen bal bu baax na jërëjëf ndax mbir mi mom mbir la mo xamantene mom suñu borom mako dogal deug la kay sant yalla jërëjëf jërëjëf sant borom Ça va? Ça va, grand, alhamdulillah. Néna la bataille. Suma la woyé li nga japp bayiko nga ñew dox ci li ma lay yoon. Da nga xam lan la lay doy? Bu fekk may sango bima génné la sama yaay ni ma foolé don na la wo. D'accord, xam lu bëgg nga réglé.
benn problème. Ok, d'ailleurs, boy rem, laa bëgg nga doxal ma ci benn affaire. Rem mu kenn. Parce que tu sais que bisou bi mu gaañe bi léegi ça fait 7 mois. Donc war naa mën a yor keneen ci biir kër gi. Mais comme yow sa affaire arabal yi moom xam naa ni mission boobu yaa ma ciy gën a placé pour dox ko quoi. Mais nag bugguma ci feeñ, bugguma ci am benn trace. Demal rek def say affaire yaa xam naka nga koy waxee bon ba ñu comprendre daal. Ce qui est essentiel mooy man rem si si. Bu fekkee ni loolu rek la day gëm naa ne du am problème. Waaye bu fekkee ne tey ji nga ko bëgg du mën a nekk ndax tey dama am jàng yu may jël yoo xam ni sama lijaay Modou Gallas Mbaye ak Cheikh Dieng Mbaye ñoo fay jàng. Amaa bu fekkee ni suba la nag mën naa nekk ma jël ko def ko sama yitte. D' accord, ce qui est essentiel bu ko fàtte demain matin boo xëyee. Jublul ma ci loolu. incha allah. D' accord. Amul benn problème. Bugguma ci feeñ nag. incha allah. Ma mel ni yow yaa waxal sa bopp yaa ko xalaat. Grand na sa xel daal su fekkee ne loolu rek la incha allah bu soobee rek dinaa ko doxal. Bon le reste man fi mu toll nii sama toogaay du bari parce que dama am benn rendez-vous yaa ma taale. waaye balaa ñuy dem grand bëgg naa la sànni ñaari baat. grand amoo ludul sama yaay. waaye nag ngàcce ngàllaam ba nga tabaxee kër gi nekk fi tabaxal ñu kër jooyu ñu dara suñu dund dara manqué. loolu sama devoir la nee naa la ba tey man li ma war su ma koy def bu ci waxaat quoi. dëgg la grand. ok def sama devoir moom kooku c' n'a rien à voir ak yeneen tag yeeg kii yi quoi. d' accord dëgg la grand waxee ma foofu sax. grand damaa bëgg nga xam ne amoo lenn lu dul sa waajur. grand mosumaa dégg nga jël sa téléphone woo sama yaay. mbaa nga ngàbb sa tànk taal sa oto bi ñëw si sama yaay. grand nga teg ko fan. ah bu la àdduna jàppee ba taloo seet sa yaay gëmal ni bi sa ngi ñëw danañ la booleeg sa alal waqi ba mu xóot dugal la ci. kon ñëwal nga seet sama yaay di diisoog ñoom. teewul ma te et puis nee naa la ba tey permettre ma la nga may yedd. ak di ma conseillé déglu li ma lay wax. dama lay yónni ci benn affaire. jógal dox ko comme ni ma ko bëggee. mën na ne man kenn moo am ku may yedd mooy suma papa te dee na permettre ma mbindeef mooy conseil wala may yedd. da nga sob nag. jógal bu fekkee da ngay dem man damay demaale. d' accord village. waaye man fu ma mën a gis dëgg ak lu mën ti doon dinaa la ko wax moo xam mu neex la moo xam mu naqare la. bañ ma léegi am ka la daan conseillé muy sa baay moo dem sa kattuma yow grand. waaw ñu dem. waaw aduna bi kenn dëkku fi. fi ngay gis dëgg. ndeysaan maa fayal télé bi da nga defar salle bi ah.
ay yalla do ma Yalla sun borom Yalla jekalal ma sama dom ci Cheikh sama xel Naade sama kine Cheikh la ne nakay tey Yalla baye ni ngam jam Nam na rek de Yene ci jam Ah ni ma len fekke neex na de Hein suna ki na ba jam rek fi alhamdulillah barikallah ana wa kër ge ñi fa ci na la ji may fere ana fo alhamdulillah ma nga fa alhamdulillah barikallah alhamdulillah bebe na def namu na ni re nge def contane na ana fo de ngi fa alhamdulillah ande ko ci na alhamdulillah ah tay nak mën na ni jot amul sama tanki len dongal di tanki jam ak salam di tanki mebet muy lu bax dimbalé ko ci yow mi ak sa doom bi dipp bi nga xamanteni bi ki di bisu genn na aduna ba legi sama mak di di fodé amna soppé ko bu gaaw bu nekk ci mom bo xamni jaaxal nam ngir fodé lekatul ba sour nanul ba mandi fodé nala guddi sax légui dootu ko def té lima gëna jaaxal fodé day gën di jeex bolé ko di tox sigara lima gëna jaaxal ci mbir waye ma xalaat sama xalaat bu gatt ni ndax yow umpu na ni bijou bi mu gënné aduna légui def na juroom benn wër té ñi ngi dugg ci juroom ñaarël wër ma yaakar ni bu fekkon ni jël nañ rémo baax mi té ko ci kër ga mu oufatal oufal ko njabotam gogou ñuy wax kader xelam ak xolam dana sedd dana nat ci ñak gis biisu waye ko dina ko gis ci dimbu ji li dal mu sama mebet bi sama xalat amana sax fo di yeguma benn yoon waye sama xalatu bok ak sama yene la dem ba tax ma wax le allo Modou Makhtar Loum. Eh, ça va bien, boy. Je suis un peu plus de temps. Sama xarit bobu nabu da fay joge Londres tay voilà sama xarit la nak vraiment ta amna marchandise yo xamé tini bi mom c'est spécial mom mom koy faral di di quoi d'accord may jaar sa keur ma ray jël si d'ici une heure de temps parce que dama am gal won nami fils tay am dabe bago ba begeli lu bessé au fils nam la rek ba mi ni bay ni ha kay ñu ñu sénégal waay depuis bi wa états-unis waay ñu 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 sama formation da nga ñu yamu defal na dafa am lo xamné bio mo mësa tégal mu metti muy bio papi bi tax déw ci li nga yaakaar mais boy papi c'est que bu mu ko rayon day baye trans quoi parce que feulé gaay dañuy top ki mais ci quoi nga jël xam nga trop tégal ko dama ko baye mo aéroport nam sa calé amna nanu surti mo jara ko ñu bo xamanteni caméra ci wala ay do tan jox ko bagage ñu dem gaay fuyé ko do parce que li ma doon tégal téléphone man sama xol mo tag parce que man déw boy bi rek la doon gis c'est que fofu téw ki lañ day baye trace bi su famille su loxay gaay ak famille bi nek ci bu déggé lu fo de mort warta am trace sama ya day ponga d'accord légui defena ni deg na say kaddu duma defit dudul diko rafetlu ndax te sama doom gi di bisu dama koy joy te noppal ko ma
waye nak lu meunta ñakki meunta ñak ndax fodi dañ sama doom ju baax amul lu ma defalu su fekkante ni fodi lim bëgg ci sama kër gi ne ci sama loxo yi bu soba yalla amal njott lu rafet ne lola dina am té cherlan tay sama beut gogou day lu rafet ndax ki bu ko fodé denk doom doom soxna bu faati bisu amna fa njabot wa muy scalaire wa su togué ci kër ga day uuf njabot gi wallahi nasib bima samal ko wallahi bima won samal su ko défé man sama xel dana dal ndax keneen ku tok ci kër ga duma am luma neex kon ma xalaat bobu lu rafet la suma sañoo nit mu am te ki nga koy ki ni di sama doomi xeyna sama kilifa la mais amna lo xamne moko momal bokkam momit moy aji ki beug ta da di sama doom duma ko duggal len lo xamne lu ko nakari la wala du ko neexu mu ngi ni tok yow de sa bu d'accordé ba nangul la lol kon bu soba yalla so demé jogé fi man nga yegg ci jakka ja tak sey ba sey bobo lu dagal na fodi di yegguko waye bu ko yegge nit dana don bañi xam lo waaw ndax wax deug yalla ñun ñi rakam de joyu ñu suba joyu ngol xifu ñu maru ñu dundal nañu dekkon nañu waddu nañu luma sol suba ba ngon rek yalla ko fodi kon man amé luma ko dara li dal la xalani suma ko ko defale xeyna mu jëm pour fay ko waye mënu mako fay té ki nga xamanténi bi mom dong bu né mo ci dess sama xel dana dal ndax mom dañ ma fétilé ak mom sama rafel na torop wantara man dama am kudu sama yaay rek la am musuma wax bayyi ma baña bayyi wala bul def ma def ko ci ay waam rek lay wéy ba taxé nak man musuma bëgg benen goor bu dul papi papi rek la musa xam ci goor bama dayam ba lijeenté ko ba mu tukké ba paré mu toron ko ma mu nekk déception bu mag ci man bobu balik dama sur goor waye foori nak dama xamul ni ma koy def ndax mom dadi jëkkuru njëkkante te bu dul dara sax ma ko ci biir mi nga xamné mo fa nekkon di sama ak ben doom mom fa bayyi li doom motax ma fay def da dina dem seuyal ko sey bu rafet seuyal ko sey bi ñepp di ciow bu neexé yalla taw ko da fess dal munu ma wax sama yaay di kat la doon xalaat te mom ñu na rafetal ko ba mu rafet kon yaakaar na bi na ci soxna ki ne digam jot amul dama dal di ñu yegg kër gi rek da ko sey ni mom mo na go dem ba xam tane bima joggé medina yaago waaw degg bi te ba ma ne cipp medina sama xel ni nekul luddul ci yow deug la deug ndax cheikh da nga bëgg diiné ci bëgg sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam kon ma jégué ji jogé medina kon cheikh mo no bo démé non faaw nga yuxul ma ci sayidina muhammad nekul baye day cheikh sayidina rasulillah sayidina rasulillah medina ya ma tadem Medina ya ma taham Medina ya la tar khair al khalq ya fo Aja ki ne beug nga ko ma te beug moy Sayyiduna Muhammad Khaybu ni gir ni mo le bindi ge te bu ni mo le bindi gor Mo gën ni fi wa gën ya de mo te tut ni ñu Ki moy Sayyidina wali ni moy Sayyidina akhir ni jot ma kala nu gën Laka mu'jizat عجز كل المرى وفدايم جل فريستواك كنت هنا كده لما تنياك يا خم دا جاي سمو نيب لما سمو سمو كده كل باي يوم مان داما بغي سيدنا محمد واي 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 دي ما مان ماكو دي ماكو ما تام كو جوخ سمو بيبي بو نياول بي ما لا واخ دي سيدو بو نان ديف شيخ يا بني لاي بروم ام السلام السلام جيري جيف ماي جيري جيف نيا جيري جيف واي جيري جيف واي مون دا توك دي خالي جيري ان شاء الله دينا لا وون ما نيجي دي واكاي Dan berdetu melihatku di johalin dan
jot ci dama ko war a doxal diplomatiquement. Yaa ngi comprendre. Te warul am benn trace. Beneen mission bi nag mooy coow yi. Mais boobu maa koy tracé. Mooy ci xam rek moom. Bon booy seet li koy takk du yomb. Parce que rem dama ko bëgg soxna te pour mu nekk waruma ci dawal cuuni diplomatie rek lay doon te bëgg boobu li koy takk dafa seer de may gu njëkkam du yem ak benn may gu njëkkam lépp xaj na si première cara bi maa koy yóbbu du yàgg mais à part ça dama ñëw ak voyage bi li ko war dañ ko yow mooy dama indi bagage tey war naa mais nag noonu bu dee podo bi moom ça va parce que boo seetee doxul quoi instant bi te amul nga yaakaar quoi non polo bi moom xam nga ñëpp ko soxla daaye sama grand nga yaa ma fal nga naayit mu dem di jaar te ne oui mais grand mercure rouge laa la bi mais daaye mercure rouge grand bu doon benn mu neex nel benn dee naa benn grand ñaar ñaar quatre mercure boy mënoo fi indi quatre mercure rouge boo ko si boy kooku benn flacon dama am benn maara boo xamante ni li ma ci war a liggéeyee. moom la ñuy waaree fële lu son moom la ñuy liggéeyee. wax nga benn affaire. am na ci benn sama benn copain bu nekk Maroc. dëgg la. di see. ak ah lu son. projet na. xam nga gars yi bu ñu nandee fii. bokkul ci de. wut mais nag attention. bokkul ci di yor. lu soxla mu ngi. non. yow kay ni ñuy def xaaral balaa koo bëgg a tege wuy ma bi yoon ni ñuy def di sekk ak di lu papi bi yaa ngi faat 50 millions yoo xam ne war naa la ko jox léegi ni ma lay defal mooy naa la jox 50 millions yi yi nga gère ko 50 millions yi nag mooy bu papi bi di lu papi bi ok quant à mercure bi 4 flacons de 100 millions ça fait 400 millions. plus 50 millions papi bi. moo sama compte non. ok ma dugal la 400 millions yi dugal reste bi 50 millions. ma bàyyi la ko quoi. ok léegi nag pour loolu. waaw. sama fiche moo yoroon. waaw maa yeeg moom. sa numéro sama soxlaa woo ma si si un mois. waaw mais boobu mooy kër gi. da nga ko ñeme sànq. très bien noonu lay demee si un mois soo ma woowee. coow du jiw. xam nga xam nga lu ñu ko soxlaa. sama benn xarit bu nekk Londres. donc dafa am bagage loo xam ne. en général dama koy soxla te moom moo ma koy réglé. di ko wax. donc moom woo léegi. dama mi ngi aéroport. ma war ko jënd. ok. sama moto yi wul de. non man sama moto bi sama daal su léegi li ci des mooy maa ngi doon woo Modou Matar léegi mais comme ñëw la. bàyyi mais jaay këram rek. am na lu def. mais booy kii moom vraiment. bàyyi ma yu bàyyi. jox ma sama sax. waaye après na mun naa la jëm woon de. foog ngay génn quoi. gëmee mu kii dama koy fanaan. moo gën a wër. dama koy yaay bi la fi yaakaar. non dama koy njëgee naa yow. bi la fi yaakaar mu rek. ma war mon frère. formation la rek. non boy danga ma neex. danga ma neex. ok. dettu la xew ca jàkka ja barki démb du ma la ko nettali mukk waaye la am ca armeria. teewee nga ko waaye la xew ca géej ga bu la yeewul dara dootu la yeew ba ñu gas pax ma bëgg cee dugal kebaa pax ma explosé ma toog fa ma kebaa ngeen daw ba ma fa yàlla rek mooy bur bi borom benn xale bu góor a ma fa fekk ma neexal ko ñeen fukki junni mu jàppale ma kebaa ñu sànni ko ci géej géej gi sax daa gedd kebaa mu jigi mu jàppale ma kebaa ma dugal ko ci biir foosi ndax maay bàyyam war naa cee was la am waaye man muskàllaf bu toll ni man nitu jullit bu toll ni man yaakaaroon naa ni conséquence yooyu du ma dal mu ku ma warul woon a yab-yab nga ma ku ma warul woon miin-miin nga ma ba ci Cheikh Lamine mi ci jàkka ji lu ma waxul da koo fàtte te xamul ni waajur laa te waajur moom moo mën a dimbali doomam moo tax lépp lu ma mën ci kebaa muy wareef sama digganteeg moom def naa ko
waye yow mi lay waxal yow dedd ku wara fas jom nga ndax dama la jappé comme sama dom keba nga wara soppi ndax guddek beccëk ma nga gis ya keba ngeen dugg ci sama biir kër bala goné gogou présenté keba ba lég chaque sour ya keba ngeen di seyé ñaar ma am luma nakari lool mënuma ko fajj waye yow mi la bëgg nga jéggelu suñu borom ndax suñu borom néna nga togn ko jéggelu ko ayu waye boko jéggelu it ngal la babul téllu wat ci la nga doon def dama bëgg nga jéggelu suñu borom tuup ca na nga melo ndax man yalla dina ma jéggel ah kay dina la jéggel sama géré dund yëpp dama ko dikké ñaxti papa du ci keba rek la doore xana dama naan kay ci keba la mujj papa ndax yalla dina ma jéggel yalla dina la jéggel dé papa sama géré dund yëpp dama ko def ñaxti limay bañ kay moy nga jéggelu suñu borom ba paré déllu wat ci ñaawtéf yoy ko doon def waye suñu borom mom moñ pap ma ngi tudd di ñaan yalla yalla bal papa keba yalla ko yalla yurum amin ya rabbal alamin papa man yalla ma yalla jéggel amin ya rabbal alamin bis ni ci tay dina saxo kuti istira ta mo sax yi ndike biral ma gay rahmane bay sa joy de don tan ni tuub nga jéggelu suñu borom li tuub modi bép jëf go jëfon mu ñaaw tax nga tuub ko tay bu ci delu gëmal suñu borom ginnaw tuub nga ta suñu borom mom moni délen ma togn djégaluma ma djégal le sunu borom dina la djégal say bakkar yaké ba sama do talla sa loxo ma ñaan yalla na la yalla defal jàpp do xaliss ma yobul ko mer bi dafa febar ba sonné sang mënatul dara isan bi nekkulo fi parce que yaangi nan ba mandé sang gna xana xama limay lay ñawté fi umul xabaay ci bo tardé rek limay la tardé gra julit bu melni yow ngay nan sangara gna li man mako waron def en tant que sa frère nga traino ko mais pas yow d'accord ngay taw ñu xolé wuñu bëtu taw parce que do royu kay quoi grand billahi lettre no ko ça ya ba tay pa may conseil oh no je sais au février ok nga fajj d'accord dans fou la jilé fou deul donc yow té go da c'est pas mon ara 2000 francs ouais ma khas ben lay nak sangara nga bu bayiko mo wara bayi kan mo di dess waaw di sa wala rek mo di dess ma bayiko waaw daw ki du sa wala ga eh deglu ma rek wa li nga wa ba pare man ma wax hein mo xam na deg la dolo xabi sa pos wala dolo
dans ce cas, je ne pense qu'on est très bien, nous mais cela. D'abord, à mon avis, ma darafi courant vous couper, voilà. À courant, mon vous couper. Waouh. Et non, beaucoup, beaucoup courant couper. Dégloire, les, le bug ma baille. D'accord, il y a tout. Boisson sucrée, alcoolisée, tout. Les gens qui ont limon, voilà. Je vais vous donner un docteur Gissiao, c'est ça. D'accord. Je vais vous donner un peu. Tu es mon frère. Puis je t'aime beaucoup. Yao, tes hommes musulmans et puis ta capa. Lénal, bungama, c'est un bungama. Les bainaux. Bainaux, les. Et nous, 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 un problème. Nous, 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 Je ne sais pas si tu es un homme. Ok. Passons au secret. C'est bon. Yo, na ba, yo, yo, bram aja na ga yo, yo na ba. Egrand. Je suis un peu plus de temps.
message yi ndey xoje nobumala mala soal marge rappelle-moi mor bonne ah never look out du zul ci galle bi man dama yakam ci fils ay togn tay bundu geul plan yow la yaax sama gere bi xama sama numéro bu sonné loy débrosé xama rek fuma fo kuma da nga genn quoi après par où d'avez-vous mohol par où j'ai affaire ici na bon rien telfi où d'avez-vous fonda par où mal dans ben gars comme tu fais la jambe tu vas dans mon jardin qui ne comme au coup de bal bugle par où mal la sénégalais qui mal au mal deux les films t'as vu t'es mal quoi tu l'as pas vu eh tu l'as qui l'a na c'est bon. C'est ça la vie. Trop. L'homme va en mot. L'homme va en mot. Voilà. Le machabal. Trop. Bal mess. Taka. Ya dawal nak sa wër bi mo ati ay ni nga sor eh ngere dawul loy ngay ta dawal ni sa loy ha ndaw ki ban wala do do na de de ta da am ta tay de de wala le ha dafa dis mo du mas jigen du def jala fogal la eh jala tanaw taki wajé ci bundu ra ci souf rek deng nga amul ben problème man tagel la ko indi ma ngi ñew ñu am liral mako
Voilà, nga dem. Fatena ni sobeuti yow mom. Lettre bi de Hollande la jogé. De Leonardo ancien. Leonardo. Wow. De papa tu papa. La muy médecin. Ni djumu ñoo. Ay papa lepp daf men sama yaay bi. Sa yaay Aïcha Mbaye ci bopam. Nat Mbaye. Ma ngi jital sama nuyo ci yow. Te dila denk. Nga liré sama lettre bi ak xel te bañ ko liré ak fa dila laaj sa jamm yaram ak sama jamm njabot dila xamal lettre bi de bima koy bind febar na lol ba xawma nan la koy expliquer waye limay ñëkkel ci lettre bi moy dila balu ak dila balu ak te dila balu ak ba muy ñett yoon ndax fi ma toll sama benn tank ngi aduna benen baangi alakhira ndax dama am febar bo xamantene docteur bi neena ma fi ci fan dina fi joge ta xamna ni lettre bi dama ko bindoon ngir gannaaw bu ma fi joggé ñu indi la waye tay ma ngi lay ñaan nga jéggal ma ngir bu ma démé mëna tay nénké ba ak bel ak mama nañ ma jéggal ba xam ni am nañ rak ju goor yu ma am ak sen kokku ma don sey waye yow la lettre bi sa ñeegal la ci sap te diko sap dila ñaan nga xol ci njabot ñeegal mako papa papa ñeegal sama yaay illa illa allah sayyidina muhammad rasul Bel! Bel! Papa, jégal ma yaay, papa! Jégal na. Bel, baye sa joy. Dédét, Bel, baye sa joy. Ay papa, ñak na sa yaay. Bel, baye sa joy. Te du barki dem nan fi ñak keba. Ay papa, yaay te son ñaar, papa. Bel, baye sa joy. Bel, nopil. Papa, baale sa yaay. Bel, yow nopil, Bel. Bel, yow yaay sama tabu jigen. Ma jur la ci farata yalla ak sunna muhammad keba mi donon sama tawbu goor ana mu tay ruwam nga rañan na ma am luma bet lol waye jam day nangu ndogalu sunu borom sa yaay bind ma bataxal bi dima xamal ni docteur be ko wax ni lu dess ci ay fanam lu neew la waye xana xamone sunu borom subhanahu wa ta'ala budé fat amul kenn kum ci set tamu ci waso mba xet xolu ci nor mba nawet ma dila laaj bel où est le prophète demna papa où est mam cheikh ahmed bamba demna où est mam cheikh sidi alhadji malik demna papa si ce sont ces personnages divins qui sont partis qui restera dans ce monde qui donc ken papa ken nopil bel admettons que keba est parti qui restera gravé dans nos mémoires que Dieu l'accueille dans son paradis et que la terre sainte de la mer lui soit légère. Ay, papa, Amid, ya Rabbal Alamin. Djegal nako. Bel. Tonta ni ñetti bant la am. Yalla def lu ko neex jël kenn ka. Mu dess yak mama mi ngeen di ay jigeen. Dama bëgg ngeen gor gorlu. Fas tam jang sen jang mi. Man bu ëlëgé. Nga xamni bu ëlëgé. Bo gisé ku la defal. Mu fekk nga mëna défal sa bop bo gisul kula défal mu fekk nga mëna défal sa bop ndax l'effort de bien faire le travail c'est la seule chose qui doit être illimitée bel nopil allez tata sam allez ci yalla sunu borom ay yalla yalla man la la def yalla ma ngi ni
ñaar ñi ma am tay ji ñu am nakar ndax seen yaay binduma bataxal bi bama gisé lettre bi la xamni du jamm lettre kañ la xey diyal Allahu akbar Allahu akbar boy fo ñëw estanga bay man de kayen pigine la jigé ni tay dama yexi réglementation bi daanu ci sama gaay ñoon ñep lañu dug boy cheikh nya arafal cheikh diop ñep lañu dug jot ma gënë sax sama bagage motax boole lu neex boy ba légui yaangi ak yow cassette tiraani bay ba légui ma ci bagage ci salam bay bay yapp ci lan bay boy yaangi dem sama gis nga am ñoo xamanteni jaru gis nga ñu ci jaru ko ci waaji rek ñoo ci son ni jaru gis nga man bana parce que boy dañu yobul police su ko lañu japp la door la gaay rek légui yeureuma tu gis nga li ngay jaaj ci biir sañ gaay lay dañuy tok seen biir keur diko sétal parce que réseau canal ñu tax kon boy vaut mieux ko ñu baye amuñu sa dara dañu ay mako jëm na war nañ def gën kon wéccé biñ fi am ñu jëm boy da tan ay sax jaay bi da dox tu la ko gis nga mu ngi non boy man police bi sax jaaxal won mais légui da ngay xey suba ba ngon jot do jaay dara ak gaay yeur réseau canal suba ba ngon jot do jaay tous ben cassette lañuy jënd ñom tek ko bi lu dem 1000 personnes sétal ko kon bo duggu ñu na cassette bi sétal nañ ko amna lo xamanteni bëggoon na la wax parce que dem sama tata kine bo wala tata kine waaw wala yaay rem xam nga boutique bi mu yoron xam nga rem mom moy ko ci do remplacer wa té rem dafa wara sey dimanche lay sey rem ko koy dafa fooy wi fooy jëkëru jëkëru ki boy bam non boy bisu no gaano dem na def yémi na dé ci lan tak jabar gaane mu dé même pas 6 mois nga bëgg tak rakam mais lolou du ci dara comme da rakam lay tak ko graw mais ka bi fa xew nak bo cheikh lamine bobu de degu ñaw bobu deug mo bobu le buñ ci yaay legi ay 6 mois am xam sa ma koku du ci len comprendre deewu cheikh lamine aussi gaay ñu ci enquête mais ba legi tourbe ba legi ci xamagu ñu ko gep ni mais yaakar na bon gaay xam na am na inscription en situation bo xamanteni ñu ko topé rek da ñu am dara quoi fi le senegal gaay police enquête bu mu do tourbe am sama tata aussi newal hmm ay 5 ma yaar ba ñaar ba comme te ñew nga dañuy dem mom xamna la mom ko djogu ma jaay ci magasin wa ne boy rak bayna pirate ma boy bayna pirate boy do kasse def lay genné tok non non kasse def lay genné tok boy buñ baye boy non non kasse def lay genné tok wa wuy man kasse def lay genné tok non bi mom duma ko toj garaw yu wala ma ngi gëna ngi gapu fi ya ngi bi après ñu dem ha wa lol dara se boy man bana pirate boy garaw yu du roi wamé moy lolu après légui xolal ba légui après dañ dogo wat quoi dañ dogo wat cheikh defal non rek quoi choy djibul après dañ dogo wat quoi ok yow ban nga fuñ la fek ci téléphone yu kenn xamul comme ça way le grand ba dama la nam ah lu bess way sante yalla mom na la du teje xolal dama la naron rek yey légui ni ba grand ba nam quoi non xam rek dama la xawal yeur ak choona bi ni quoi wa sonna sino lu ba wa sonna to lu bess sante yalla nom na way ma la ropi grand yaangi sama ginaaw dafa jor gis nga ko ni ni ci baam ba lay mënu ci jog 36h yow heure ay ba lay lo ngeen dund ah wow sen dund bi tarna de boy ko be toj ko be toj grand sino wa nas ya ngi nos me nak yow mere na trop grand ni ci am ba jam la mi grand ak conséquence nga ñëwé bu tissé yow fofu no dang ko teddo han laps de temps nga fa genn ti ñew gaan jël ben som bu bari bi diko def dima ko defal ci costume ni grand xol ko sim bi ngi ñu ramé ba lay non non wala man ko wala pa man sa jëm rek doyon na ma bay yoyu wa ban bay yoy man grand contanuma contanuma rek dama lay xamal lu ndaw non non grand gis nga aduna bi han yalla li doon seje mënoo asar il fallait mu dal duna nako jeexnako nañ off lool lool du dara na xamul dara gën neex na nga gëm borom bi quoi je sais aussi yalla nga may indi sun day sun bay mo ngay do mun ñak ma ñu gëm jotam do jullu lañ sino bay na est quand non mu na torom na ma la ro mais xamal len la lay xamal comme que ñew ko ci bi dama koy def ngol ñu dem duplex parti bam neex fexe suñu xol grand na mu na la trop yow boy yo dépasser go ay pat ak yu kenn xamul comme ça la may bëgg wax ni yow grand bay bay bu ndaw wa mais pat yo dépasser go yoy wa nu ma koy dépasser yow grand ya ma ay affaire dépasser yow grand bi fi joggé ama nga fi joggé pat rek gëm bay na lolu foye yoy amu fa man malgré duñ na ci prison dafa mais bima génné gaay door wa lañ fa nekké dé sino lolu gaay dañ lay raw dé ofal so yoy mais baaxul dé grand ñu fi lolu rek lañ tax non bay yoy rek bay yoy sino bay nas mais sama ginaaw da nga jamm quoi wa alhamdullilah lepp jam xana ki rek deewu jabaro imbécile bobu ban imbécile foré ar na wara joxo so wa ban resté ko dafa mérité wa ko dafa mérité resté ah ko jabaram bi foré moy jabaram bobu ko xéski dafa takon ñaar
Non, ku xéss ki moy jour bi ñu dem aéroport, ki doon dawal auto bi. Bijou. Ah, déna, déna. Non. Déna dé ak ay dé bu xawa ki hein. Comme lu ko ray. Ah, en tout cas xeyna déna ni hein, dé bu louche hein. Depuis grand ma léra ben affaire. Té yow sax sa xel war na ñaaw ndax est-ce que yow sa daanu kaw? Gan bi daflo ndax grand bi capable na lu nek hein. Est-ce que xamni rem mo jappon sama loxo ba ci bisu mom ak grand foré xam demu kaw bi rem mais boy rem grand ma leral bel affaire gissé foré ci bom molul ndax gissé man yow gissé sa boy jantal boy la won mais gissé numu phrasé ni foré limma defa metti sama bel boy bi nga xamné moma don dundal dima suxat foré mo ñew jaar ci kawam ma yaakaaram boy dafa bon mais nek jégewul bon foré ñew jaar ci kawam yak sama digënté boy sama laaf yaaxu may wax ay waxu foré mais rak wa yow djiblu ciow togay amatul xam nga da wax affaire de pat nga doon wax légui comme ñowna fek fi nouvelle bu nakari bob comme démé non sama digënda rem xam nga num démé won takal ñu dem ma jalé jugo quoi parce que bu yégué ni jogé na carte damuma fa mu nda démé nan quoi koy jalé rem wa yow gra yak bay fadde yow rem koy jalé wa melu yow rem bob lu ngay wax tay layli maria ak foré tay le rem di def maria ak non arrête sama rem mariage ba tay la sama rem way remu foré nga sama rem sama remul foré nga tak way remu foré tay la mariage bi likay li la nañ tak nga jalé djé ko soba moy deug moy deug non rak grand xam nga la non so mais grand yo ko defé ni man na la def non grand rak mais baay xalé foré da la def sama aduna mo yakku man dama yagal limu dund féré tay mais mo ñeu bëgg dund na yéne conséquence quoi on amatuma limu dund ci aduna rak sama aduna met na torop mais dara grand du yow rek la sa life ya man tamit foore def ma def te ñun ñaar ño bokk ndey ak bay foore ñun ñaar mu bolé def ñu jëf ju ñaaw ci rak o problème sa nakar moy sama nakar na la xamulul ndaw gis nga foore cadeau yi muy recevoir ha gënu ci mérito sama cadeau la ci gëna mérito na ko yobul cadeau yow lo mo bëgg wax ni yow dina ko yobul cadeau bu mérito cadeau yi mérito cadeau yow na ko yobul cadeau bu mérito mami mais grand taxawal dëgg na sa juñ xolal ño bokk nday ak bay dread bi taw ci yow moy taw ci man jëlama la ngon inshallah man ak yow ba réception bi awul problème laaju de taru jigen parce que mané dama demone pour défaru pour dem ci mariage bi ma fekk ñukay défaral fim nek ni fa la jima ci kanam tuti dama xaar sama ko tim bu may andal e dedet kay rem lay tak yow lan la mbar da nga ti dedet du dara sax mba ti rek du dara dedet li ma ko yegul kay moma jaaxal yow ta fim nek na nga mel ko fa la yow ma da nga ma bon fodé kon dedet du lol li ma ko yegul rek moma jaaxal amul problème lay xam nga lay def li damay dugg sen ko ma tek santal mën na né lol du dara légui kon yow ko jam sama ma nga jam man sama ñaari copine lay xaar awa fall ak nenne touré bu ñëwé légui damay dem sano ba def légui amul problème ba am dugg sen kër bay fa sax bi dé amul problème ñëw ñëw nga tek sa sax sangu ay yow ko dem lay xaar ñu lay tak ay yow
joge dekk ba tay ren tay lay mo ko ñew tay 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 wa na nga def ma ngi tay ba yow da nga jexé dekk ba sa nga mo febaron so la waxuma lolu rem kon lima kon lolu am na deug la lima deug deug la lan mo am tak bi tak bi bo de mo lay tak waaw ko ta no ci rem say bob do am rem do am bokk do am tam ba nga def do am say bu mo la sétan bokk ngay say ci fo def lan lolu say bu da ko def du mako def rem tay Lala, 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 Jusqu'à présent, Gis nga ko? Ben, say filiation, say contact. Lepp ngi sama biir boss. Même suma te don prison sama réseau dafa yaa xam nga. Fo meuna nek dañ lay fekk fofu. Wa. Ya ci tek sa beut. Hein? Bu senné. Bu senné. Dama lay ray. D'accord. Bu senné dama lay ray. Senné. Ngay melni gardien. Dor.
taxawal ni yaay bisu ngay wo ne nek be ñeu fa tepp su amé benen trace dama lay ray te yeenay bok benn pax deng nga li ma wax sama numéro privé so ko woyé du fa nga wax ak mom na nga lox te ba sa tous ko fe bañ sa biir ñeen tok su duggé ci biir kër bi na ko gis d'accord nga dem ci biir ñeen non qui m'a envoyé, mon papi. Regarde ce qu'il fait. Tu sais ce que je veux. Wow. Non, ce que je t'ai dit sur le téléphone, c'est ça. Tu comprends? Mais mon qu'il fait. Je veux qu'il me fasse sans trace. Et puis, je veux qu'il n'y ait pas hésiter. Ok. D'accord. Exact. Voilà. Non, réel. No ray bi momay arranger na dé ki le rek mais nak États-Unis OK fait très attention sino yow ci djel bi ngay dé bu mu am ben trace bul bayyi len Lerr. Waaw. Sey bisu dal sop.
Gis na ko kay. Tegal na la ben semisse de nuit. Ben. Dengale mala. Eh! Wow. Ben ci son. D'accord. Wow. Deux minutes là, la maille pour nous. Hey man, ma toy sam bop de. Ki bam raye jabaram ta ma wala na daw. Ay munu mako. Na sama bay na may ray. Ma tok ci ker gi. Ay man par la jom ki ta ma na ray rek sama yaay ñak. Ki wat sama yaay ñak na do. Ay wa na raye jabaram na may ray. Ay wat na. Way sama day ko ay wa ko may walu. Baar waccina te mo wala len dafa wal yow xolal gis nga ki walu yu la xolal mo wal la mo wal la nga xol ku de nga gis ci jebi to xol suba suuf mo wal xolal jebi Thank you.